léeb bi mi ngi tudd wàcc saw yoon day tax a xat wàcc saw yoon day tax a xat kon dafa mel ne kenn ku ci nekk saa boo xëyee na nga yittewoo xam rek la la war soo nekkee ca la la war saw yoon dana yaatu waaye saa yoo wàccee la la war saw yoon dana xat kii nag soxna la soo xam ne ñi ngi koy wooye soxna Dégéen ku yàlla dimbali woon la ay way juram ñu amoon kattanu àdduna lañ ñu amoon it aw tur lañ ñu amoon am koom lañ ñi ngi fekk baax ci dëkk bu ñuy wax Géej xaw a dend ak dëkk bu ñuy wax Jollefira nekk ci diggante Ngeeñeen ak Sànjara way juróom wu góor tudd Bakary moomu kilifa gu mag la woon ci gox ba mu dëkk ku ñu amoon yaakaar la it bokkoon na it ci ñu daan dimbali askan wa mu dëkkal bi yàlla dogalee doomam jooju di soxna Dégéen bi mu demee ba toll ci diggante juróom-ñett jàpp juróom-ñeenti at kër way juróom googee xumboon na lool ndax ñu baree bari daanañ fa dem ñii ñëw fa ngir di sàkku ndimbal ñii ñëw fa ngir sàkku xam-xam waaye am na ñu fay ñëwit ngir daan fa sax di fa liggéey lu mel ne wàllu surga ngir bu nawet jotee ñii ñu bind leen di leen fay ñii ñu jox leen aw jiwu ngir ñuy bay bi mu tolloo ci juróom-ñeenti at ci la baayam am benn surga bu ñuy wax Matar Ndumbe bu bàyyikoo ci dëkk bu ñuy wax Njaaraw fekk fa baax Njaaraw nag mi ngi ci diggante Xombal Njagañaaw ak Ñaamar bi mu dikkee boroom kër googu di bàyyi soxna Dégéen mu di Bakary bi mu dikkee nuyoog moom mu laaj ko ne ko ana luy sa aajo mu ne ko man kat doomi soxna la yàlla dimbali na ma ba laxas naa dem jàngi wattu naa alxuraan bind naa ay kaamil téere fiq yi nga xam ne kenn ku ci nekk war nga cee jaarit ngir sa xam-xamu diine mën a yéwén yàlla dogal na ne am na yu ma ci wattu bi ma dikkee it sama sëriñ ba ma doon jàngal gërëm na ma lu jiitu ma fay bàyyi ko bi ma ñibbisee it sama waajur bi ma yebaloon ma dem jàngit bi ma dikkee ba mu xam fi sama xam-xam tollu gërëm na ma moom nag moo ma sant ne naa dem jóg nag ngir def li góor war a def mooy sàkku ji lu ma mën a yéwénale sama mbiri àdduna te comme ñun amuñu beneen métier bu dul mbay ma déggoon ñu ne yow baykat bu mag nga am nañu fi ñëw ngir sàkku si ndimbal waaye man nag sama ñaq laa bëgg a dunde moo taxoon ma ñëw fii ngir su fekkee ne di nga jël surga nga jël ma ab surga mu ne ko waa baax na daal di koy yóbbu dalal ko ci ab néeg ne ko fanaanal ba suba bi mu fanaanee ba suba mu xëy woolu ko ca biirum néegam ñu bokk ndéego nag li ci ëpp cere lañ koy faral di defe mën nañ caa boole li ñuy wax ñeexum mbuum bu dee nawet ci àll bi li ci ëpp mbuumum nduur lañ koy defe nga xam ne day am tuuti gerte ak keccax mbuum ma bari lool cere ji it doom bu sew lay doon ñu siimee ko ndox mu tàng jër bàyyi ko mu fanaan mu sedd ba wët set nga xam ne cere ji day dis gann boo ca defee ñeexum mbuum mi la ca nekkoon as ndox ca mbuum ma xaw a wàcc ca cere ja gën koo dollee siim boo ca amee ñaag yu pasteefu
balaa àgg ci juróom benn juróom ñaar sa biir dana xaw a diis. mu bokk ak borom kër gi ñu def li ñuy wax ndéego bi ñu ndéegoo ci këll ba mel ne lu xaw a regg ñu andi laytan gi def ci ndox jël koog yi tàng kenn ku nekk naan mu delloo ko laajaat ko laaj bi Matar Ndumbe tontu ko lam ko tontu woon démb ne ko man kat loolu rek moo ma tax a jóg mu ne ko diggante bindu ak wu jiwu loo ci soxla mu ne ko su ma mënee amu jiw de moo ma gënal bindu mooy diirub nawet bi ba keroog ñuy àgg ci farmanku ba lépp ñëw ci kër gi nangam laa lay fay ba ngeen déggoo ci. jiwu mooy tool bu mag baa ngi nii toolu borom kër gi saa bu ñu xëyee ci la ñuy xëy ba wàcc jot bu ngoon jotee danaa la jox ñaari bërigo wala la nga man sa tool a ngi nii saw lew a ngi nii soo ma xëyalee bu ngoonee nga gontul sa bopp. Matar Ndumbe taamu wut toolu boppam Bakary jox ko jiwu bi nawet jotee su xëyeelee Bakary gontu toolam. yàlla dogal muy jàmbaar lool amu fit lool am ngor lool jub lool it biñ demee ba nawet bi xaw a sori jàkka ji nekkoon ci penc mi pas-pas bu mu ca am ak farlu guñ ca am ak teel gu muy teele ba li wër penc mi ñuy ay borom kër di mu kàllaf li ñuy doon jàmbaar moo leen di jiitu ci jàkka ji ñu far def ko ilimaan gannaaw bañ xamee ne xafisul Qur'an la ku wattu alquran la. noonu mu doon a jàmbaar ci diina ji it doon ko ci jàkka ji doon ko ci kaamil bi noonu la mel ca tool ya surga yam fa fekk ak doomi Bakary yam fa fekk bu xëyandoo ci tool bi dem na ba moo leen di dooñ nag su réewul ak aw sas mooy dagg kenn ku ci nekk ñu jox la sa wàll mooy dooñ kenn ku nekk dal mu doog a dalu sasam te moo leen di njëkk a àggal bu ñu àggalee ba ñëpp wàcc mu def li ñuy wax ñaraasu te mooy dolli aw sasam moom àggale ko doog a wàcc waaye dem na ba bi nawet bi àgg ci weer xolub Bakary àgg na ci Matar Ndumbe mënatu ko yemale kenn ndax jàmbaar ju maandu téyew làmmiñam tegu ci ak njub ànd ak xam-xamam fu mu dem doon fa nit ku mat sëkk ku ñëpp di bàyyi xel ku ñëpp di nawloo bi yàlla dogalee nawet bi jeex toolu borom kër gi nga xamante ne nii ca lay xëy mel na noo xamante ne nii wóor na ko ne bi mu dalee jël surga ak léegi tool bi musu nee mel ci diggante set mbay mu gaaw a jeex ak mbay mu rafet ak nangu gu ci sa borom def goo xam ne da koo dimbalee Bakary gannaaw ba mu doonee jàmbar bi yàlla dogalee ñu farmanku lépp ñëw ci kër gi barigo gerte bi mu ko joxoon bi ko Bakary déqee dajale ko ngar ko bàcc ko bees ko sol gerte gi andil ko ngooñ barigo kemb gi àgg na ci daanaka fanweeri barigo nga xam ne barigo kemb li ci ëpp ñaare bu dee gerte gu sew mën naa àgg ci ñaar fukki kal bu dee gerte gi yëgër wala iseyma mën naa àgg ci ñaar fukki kal ak ñaar ba ñaar fukk ak ñeent jàpp ñaar fukk ak juróom kon bu àggee ci fanweeri barigo lu gàtt daanaka àgg na ci kal mbaam ak genn wàll mbaam ak genn wàll ci kal nag gerte gu nangu mën nañ ne lim koy weesu bariwul kon toolu Bakary ngoog gannaaw bu bërëm këram kontaanee am mbégte gis lu mu musta gis Bakary mii it suñ borom fàttewu ko ndax toolam bi jox na ko ci loo xam ne benn surga ca dëkk bu musu ko am bi yàlla dogalee nag mu wecc ko gerteem andi ay kopparam fas yéene tàggu nag njaatigéem te mooy Bakary ngir dellu dëkkam boobee mu fekk baax te moo di Njaaraw dikkee Bakary ne ko
man day sant naa la gërëm naa la it te it fas naa yéene di sax di la ñaanal te it duma la fàtte benn yoon waaye dafa am lu ma bëggoon loo xam ne daal su ma sañoon nga dimbalee ma ko ma fasante ko yow kóllëre. mu ne ko loolu lu mu doon mu ne ko sama doom ju jigéen ji ñuy wax Dégéen benn doom bii dong la ma yàlla may ci jigéen ñi ci des ñëpp ay góor lañ te su ma sañoon danaa ko may ku ma gën ndéem ànd naag dogalub yàlla. yow nag gis naa ci yow loo xam ne lenn dong laa jàpp ne moom laa la ëppalee muy ay at waaye gëm naa ne lu dul ay at rek jàpp naa ne yaa ma ko ëppale kon daa mel ne soo ma nangulee lii day mel ne sama ñaan moom nangu na. mu ne ko waaw baax na dégg naa ko rafet naa njort it ci yaakaar ji ne li nga am ci man mën naa nekk waaye nag faaw nga may ma dellu njaaraw waxtaan ak sama baay su fekkee ne nangul na ma ko jox na ma ci ndigal danaa dellusiwaat waxtaan ceeg yow. mu ne ko bisimilah ñu bokk ñaanalante ñoom ñaar mu tàggu waa kër ga tegu ci yoon wi wuti fa mu fekkoon baax di dëkku waajuram mu di njaaro. diggante bu gàtt sa borom def jàmm mu àgg ca dëkk ba bi mu dikkee nuyoo andi sëri ci am jox ko waajuram wu jigéen marax maase bu fekk baayam ci biirum néegam waxtaan ak moom def li doom ju ñu yilif di def digganteem ak baayam. gannaaw ba mu ko yebalee yàlla dogal ab nawetam neex na tubaarkàlla andi na koppar andi na sëriñ àndaale na xam-xamit ndax dem na fu mu musta dem jaxasoo naag ñu musta jaxasool kon faaw xam-xam dana yokk. bi mu dikkee yëkkati koppar yi jox ko mu ne ko Matar Ndumbe mu ne ko naam mu ne ko yow sa nawet bi tubaarkàlla de lii yaa ko moom mu ne ko waaw baay mu ne tekk ba ci yàgg mu ne ko kon de xanaa danaa waxtaan ak sa yaay ngir yëgal ko ndax kàddu gi moom ci man la ne waaye nag li góor war a def te mooy samp kër kon tollu nga ci yàlla dimbali na la jox na la loo ko mënee kon li ci des mooy ñu xool ba xam fu ñu am yaakaar ñu yebal la fa. mu ne tekk ba ci yàgg mu ne ko baay man day amoon naa xalaat ci loolu soo ma ci joxee ndigal. mu ne ko lu mu doon mu ne ko dëkk ba ma nawetoon day muy gej ci ku ñuy wax Bakary gannaaw ba mu ma dimbalee yaatal ma ca kër ga ba sama nawet yàlla suturaal ma mu mel nii am na kàddu yu ma ñaanoon ne su ma ko ci mënee dimbali naa ko defal ngir mu fasante kook man kóllëre. mu ne ko kàddu yi lu mu doon mu ne ko dafa am benn doom bu jigéen njabootam ñi ci des ñëpp ay góor lañ kenn ko jigéen kooku la ko yàlla may. wax na ne it bokkoon na ci ak ñaanam suñ boroom dimbalee ko doomam ju jigéen jooju may ko boroom kër bu ko gën moom mi bàyyam. doomam jooju nag war naa àgg ren ji ci fukki at ak ñaar jàpp fukk ak ñett. mu ñaanoon nag ne ma sama ñaan googu day suñ borom won na ma jëmm jama soxla woon ndax wóor na ma ne yow Matar Ndumbe mii lu dul ay at ëppalewu ma la ko waaye nag gannaaw man yilifu ma sama bopp ba ma ko waxee ma ne ko dang may ma gisee ak sama baay su ma ci joxee ndigal danaa dellu si. mu ne ko kooku day xawma ko musuma koo gisit waaye kàddoom yooyee am naa ci yaakaar kon bu subaa danaa ci waxtaan ak sa yaay incha allah rabbi danañ la yebal nga dem fa. bi mu xëyee woo soxna si mu ñëw mu wax ko li Matar Ndumbe andi ci nawetam leeral ko it kàddu gu ko njaatigee mbox ak it fii mu toll ci ay at war naa samp kër. nday jëraam ne ko man day ba ma ñëwee ci kër gi ba léegi yittewoo ma am kaddu sama digganteeg doom yi ma jur ak yow
kon Mataara ngoog li mu indi ci nawet it awma ci soxla du loo ma ci sarax kon foofee soo ci amee ndigal ngir jox ko ndigal rek mën na faa dem mu ne ko alhamdulilah daal di ne ko dem mën ngaa dem daal di ne ko kon xëyal nga dellu géej ca Bakary soo demee ne ko bu fekkee ne déggoo ngeen loolu muy ñaan fekk nañ ko ci bi mu demee àgg ci gàttal waxtaan ceeg Bakary ne ko sama baay day jox na ma ndigal nee na lii nga bëgg fekk nañ la ci kon loo ñu rëddal rek buñ ko mënee danañ ci jaar mu ne ko loolu nga am te jële ko fii ci kër gi soxlawuma ci benn dërëm man li ma yittewoo rek mooy nga won ma sa bëgg ak sa jublu sama doom maa ko yilif te li ma bëgg jàpp naa ne dana ma ko defal kon li ci war ci munta ñàkk te mooy can gi maa koy def yow waddal sa soxna bu subaa bu soobee yàlla danaa woowaat dëkk bi ñu daje ci jàkka ji ñu may la ko booy ñibbi yóbbaale ko mu ne ko baax na bi mu àggee tombek àllarba ci tàkkusaan ñu waxtaan seen waxtaan ngoon jot ñu tëdd bët set di alxamis bi ñu julee tusbaar ci la Bakary woo doomam ju góor dib taawam yónni ko ci mag ñi nekk ci dëkk bi kenn ku ci nekk mu wax la ne sama baay nee na bu tàkkusaanee day maye doomam ji ñuy wax ndumbe fii soxna ndumbe soxna déggan fii ci jàkka ji ñoom ñëpp ñu daje kenn ku ci nekk bi ngay ñëw àndaale nga ab yóbbal ngir jox ko Matar Ndumbe moomu ngir gërëme ko ngir diir bu gàtt bi mu nekk ci dëkk bi ngir nawet fa jàkka ji mu farataal ak fonk gum ko fonkoon ak alxuraan ju neex jim daan jàng ndax booba nawet da daan tombeek weeru koor su guddee mu jiite naafile gi alxuraan ju neex jim daan jàng te ñoom ñu bëgg alxuraan tax na bi mu dikkee sàkku soxna ci dëkk bi ñoom dañoo yëg te dañoo yokk ndax démb bokk xaw naa wuteeg tey ndax magi démb yi liñ daan jàppe ak yokku mooy saa boo xëyee xam ku baax sa lépp yokku na soo jaxasoog moom yokku gën a am jamono jii nag li ci ëpp mooy saa boo xëyee xam ku am wala nga jaxasoo ku am jàpp nga ne mooy ak yokkute kon safaan am na foofu yàlla nañ mën a taxaw seetlu ba mañ koo xoolaat bu baax a baax alxamis ci ngoon may nañu Matar Ndumbe soxna Dégén mu yendoog moom àjjuma gaaw ñu xëy takk war a dem nag dëkk bu ñuy wax njaaroo ca fa mu fekk baax sëñ Bakary génne na aw fas naaru góor di jàkkeeru dottu Dakar jàkkeeru dottu Dakar nag mooy jàkkeer ju xong ba àgg ci war a ñuul nga xam ne day romb ngelembu ndax ngelembu day xong bu weex kii nag day xonq bu àgg ci diggante mbongu te du ci àgg nga xam ne day xaw a ñuul jébbu ñaari tànk dóobu ca kanam jébbu ñaari tànk mooy tànki di commencé ci dojare yi jëb suuf weex la ca kaw bopp ba def ab tàcc bu weex loolu mooy jébbu ñaari tànk dóobu mu yëkkati jàkkaar yooyu jox ko ca la war mook soxnaam dem ñibbi bi yàlla dogalee ñu ànd ne ca seenu céet def seenu nganale Matar Ndumbe baayam sancal na ko daara gannaaw yor na soxna santal na ko daara boole kook ay donga nag mu fas yéene taxaw mboolem nag li doomi soxna yi def bis bu ñu wattoo alxuraan denc soxna yor astuut la ca des nag mooy jéem a dem ak seen bopp waaye dafa am benn nattu bu ci am tuuti ci soxnaam soo suñuy wax Dégén ndax soxna Dégén kat bul fàtte ne askan wi mu bokk ci néegu ndeyam kenn musu cee sëy ba am wujj Bakary li muy doon jàmbaar li muy am kattan li ko nit ñi di naw
dund na ba faatu benn soxna la mas a am muy yaayi soxna Digeen musta am beneen soxna. Matar Ndumbe nag ab donga la te ab donga moom ku ne xam na ne li ci ëpp ñaare yem ci benn du koy faral di def bi ñu àggee ci diggante benn jàpp ñaari at barke am na daara ji yokku na donga yi gën nañoo bari liggéey bi metti na ci soxna Digeen Matar Ndumbe ngir fas yéene wuti keneen ku ko aw ci liggéey bi mu dikkee woo soxna Digeen waxtaan ceeg moom ne ko yow kat dañ ma laa jox ci joxin wu rafet wax dëgg yàlla say wayjur kóllëre gi ñu seq ak man ak liñ ma ji duma ko fàtte mukk ci àdduna àgg naa foo xam ne nag li góor di soxla te mooy yittewoo kaneen ku ñu wéttali àgg naa ci soxla ko ma ne woon nag danaa la ko yëgal la ko ndax moo gën a rafet bu soobee suñ borom dañoo ne ci nawet waaye dama am yéene bu nawet bi àggee danaa seet ci sama néegum ndey koo xam ne dana mën a dikk ci daara ji ngir jàppale la ci liggéey bi. soxna Digeen ne tekk ba ci yàgg mu ne ko baax na yàlla na la ci yàlla dimbali ñu bàyyi noonu biñ toogee ñaari fan ñetti fan soxna Digeen tàggu ko ne ko damaa bëggoon soo ma ci joxee ndigal ma dem seet sama baay nuy ji ko ak sama yaay waxtaan ceeg ñoom ndax kat comme ku dem bay am rakkit waroo bàyyi ba mu am ba noppi nga doog cee waxtaan ak say bokk mu ne ko bisimilah yëkkati paas ak yóbbal jox ko bi mu demee nuyu baayam waxtaan ceeg moom baayam ne tekk ba ci yàgg mu ne ko Matar day ku baax la jàmbaar la ku am pas-pas la waaye nag na nga xam ne loolu mu bëggit na nga ko ci jàppale ndax seen njëriñ la yéen ñaar ñëpp ne ko baax na bu subaa nga waxtaan ci sa yaay. bi mu ko waxee yaayam daa fekkoon mu soonu waaye daa jóg diju ne ko ñun day suñu waskan te sama juróom-ñaari maam yu ma xam yoo xam ne kenn ku nekk xam naa turam kenn ku nekk jàng naa cosaanam waaye kenn mus ci am lii la sa jëkkër bëgg a wutal te mooy wujj loolu day duma ko seetaan te it fas naa yéene pexe muñ ci mën a def ngir mu gàllankooru danañ ko ci def. doom ji ne tekk ba ci yàgg mu ne ko waaw man yaay loolu dama ci amul xam-xam te xawma fu may jëm mu ne ko danaa la yebal ci koo xam ne lépp lum la wax suñ borom dana ko dogale noona soo demee nang ci waxtaan ak moom xamal ko ne ko maa la yebal ne ko it suñu yitte mooy nañu dimbali ba lii gàllankoor boobu mu am lu mu laaj it dinañ ko def yebal ko ca dëkk ba mu xëy fajar daal di dem bi mu demee dikk nuyoo fekk mbooloo ma bari mu néggandiku ba mu woyof mu gis sëñ ba dikk ne ko sama yaay de moo ma fi yebal mu ne ko luy sa yitte mu ne ko sama borom kër daa ma bëgg a wutal wujju te ñun suñu askan sama néegum ndey kenn mus ci am wujju bi ma dikkee wax ko sama yaay nag mu yebal ma ne naa fi ñëw wax la ko ngir nooñu ci mën a dimbalee nga dimbale ñu ci ba mañ am war gi ne ko sa borom kër nu mu tudd mu ne ko Matar Ndumbe mu xool ba ci yàgg mu ne ko mën naa nekk de waaye li koy def day laa jàppul ne di nga ko mën a am mu ne ko lépp lu mu laaj day lu dul sama bakkan bi fas naa ko yéene mu ne ko du sa bakkan de waaye lenn li alal la lenn li nag bakkan mën na cee xaj mu ne ko alal gi ñaata la mu ne ko junni jamono yooyu booba gis ko am téeméer jafe na mu laaj ko junni mu ne ko bu ñaar bi mu ne ko meewum gaynde moom la ñuy booleeg saafara si nga def ko ci ñam jox ko sa borom kër bu ko lekkee pexe yooyu yëpp dana ci génn te it li feeg mi ngi dund dutu ko am booba sëriñ bi lim ci yittewoo mooy gàllankoor ko ngir mu bañ a indi loolu ndax xam na ne bu ko waxul loolu bu ëllëgee dana dem ci kaneen ca mën naa dajee ku ragalul yàlla mu defal ko loolu kon lii may wax it sëriñ si ñaan nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye ndaw si it li ko yitteel jaral gi mu ko jaral tax na
takk na ndigam ànd ak yaayam ba ñu am ab junni dikk jox ko bi mu dikkee jox ko sëñ bi ne ko léegi de benn nga dese mu ne ko waaw xam naa ko de mu ne ko mooy fexee am meewam gaynde mu ne ko baax na danaa ko wax sama yaay moom it ñu ànd ñun ñaar def ci pexe bi mu dikkee wax ko yaayam yaay ji ne teg ba ci yàgg mu ne ko waaw baax na danaa ci gëstu di topp di laaj bañ digtal ko aw xur woo xam ne am na dédd gu ne ca xur wa dédd lu mel ne garab la gox day am ay dégg mën naa waaf ba nga xam ne day àgg ci suuf ba booy dugg ci biir boo góorul doo am bunt boo jaar ndekete am na gaynde gu fa jur biñ ko waxee ñu ne ko na nga def ndànk nag ndax gaynde ñaare soxar la baaxoo rawatina bu juree ndax du nangu kenn ku ko jige booba soxna si lim yor ci ay bëy doon ndeyam ëpp na 3 téeméeri bëy saa bu xëyee day raylu 2 bëy sëf ko ci mbaam bu demee ba jub gaynde gi sànni ko bëy da koy fees ba ndawal gi nga xam ne day jàkkaarloog ndawal gi nga xam ne fu mu ko sànni da koy seen mu dikk sànni ko bi mu ko sànnee lu tolloog 2 téeméeri mètre gaynde gi bu ko séenee mu sànni ko ndawal gi mu won ko ginnaaw mu dikk watat lekk yëpp doom yi bu jëlalee ñaari fan ba ko ñetteel rek xam ne gaynde gi xiif na rek mu rayaat 2 bëy yóbbu waaye mi ngi natt diggante bi mu njëkkee sànni bëy yi saa bu dikkee dina jéem a randu lu tolloog 50 mètre ngir jige ko bi mu ko defee 10 fan ak juróom bis bu nekk 2 bëy muy 40 bëy ak juróom te 10 fan ak juróom benneel ba ci la ko gaynde gi miin ba mu dikk sës ci wetam ba jàpp ci nopp yi di ko raay kon ndekete loo teral bu dakkul nga tëral ko teral na gaynde gi ba tëral ko te gaynde gi mala la du nit aw rab la wu gën a soxar ci rab yi waaye teraanga jim ko tàmmal ak njabootam moom gaynde gi dem na ba mi ngi koy jox lu mu mënta ñàkk te wutatu ko fenn kon dem na ba coxor gi nekkoon ci gaynde gi dem na ba moom xamatu ko soppaliku na doon am xar ndax teraanga ji dox seen diggante bi mu jàppee ci nopp gaynde gi raay doom yi 10 fan ak juróom benn mu dem ba ca 10 ak juróom ñaar mu war a doon 50 bëy ak benn gaynde gi lekkal na ko mu doog a am ci moom genn wàllu walaatu meew ratt na gaynde gi raay ko dikk jox ko sëñ bi mu ko joxee sëñ bi xàmmee na meewum gaynde bi mu ko xeeñee la jóg diju daal di koy teg daal di ne ko soxna déggéen mu ne ko naam mu ne ko ana noo amee lii mu ne ko sama yaay day ko wut mu laaj ko soxna si nettaliku ko mu ne ko ñaata fan nga ko am ñaata fan nga ko topp doo koo am mu ne ko tey jii la 10 fan ak juróom ñaar mu ne ko ana pexe yoo def ba am ko mu ne ko damaa bari ay béy lool yàlla dogal na ne juróom fukki béy ak benn xonte naa ko gaynde gi doog a mën a am sama digganteeg moom ak miineel ba mën a àgg jëmmam ji man ko waroon ratt ko ca lor doxul sama digganteeg moom góor gi teg meew mi yëkkati junni bi teg ko ci suufu kaasu meew bi jël kaasu meew bi teg ko ci kaw daal di ne ko indi nga ñaar yu jafe ndax junni day fi mu toll nii da nga dugg ci dëkk ba génn fa ca doo ko fa am yaayi soxna dégg ne ko waaw ndax dëkk ba ma bàyyi ko muy géej day am naa yaakaar ne ko fa duggoon doon wër junni yaakaar naa da nga dajal buntu kër yëpp ku dul sama borom kër amu ko fa mu ne ko sëñ bi ne ko fii nga ñëw ci kër gi it day junni fanaanu fi te dëkk bi boo ko waroon it jàkkaaruma ne ko am junni am na fi kon am andi ngeen fi alal jafe ne ko it li junni di jafe meewam gaynde ko gën a jafe daal di ne waaw soxna déggéen ba nga sëyeeg léegi ñaata at nga def ci sa borom kër mu ne ko def naa fa 2 at ba dugg sama 3 at mu ne ko loo mas a fàttaliku ci loo mas a defal Matar Ndumbe ci taranga ci sa alali bopp mu ne tekk ba ci yàgg mu ne ko wax dëgg day su ma la fenut musuma fàttaliku fu ma mas a léppee feccee sama lafas kumba jënd ginaar defar ko taranga musta am mu ne yaayam ndax yaa ngi dégg yaay ji ne ko waaw
mu ne ko lii nga jox gaynde gi muy juróom fukki bëy ak benn soo ko limoon ci alal nu muy toll mu ne ko alal ju bari lay doon de mu ne ko xam nga ne gaynde de amul am xel mbaa bu amee am xel it bokkut ak am xel doomu aadama mu ne ko waaw mu ne ko waaw tarbiye gii nga tarbiye gaynde gi ak ni nga jaamoo gaynde gi ak ni nga dabe bànnee xam li muy doon mala li muy soxor teraanga ji nga koy jox ci mënu koo ñàkk dem na ba lewetaayam bi xadaram bi soppaliku na doon lewetaay ba nga man koo ranu mën a jël sa loxoy ratt ci meewam mi kem ni ko doomam di nampe te gennuk lor bàyyi kowul ci gaynde gi ñëw sa jëmm ji loolu boo ko defaloon Matar Ndumbe mii nit di doomu adama jaar ak sa bàyyi ci pas-pasu kóllëre gu wér bëgg la takk la yóbbu la ci wetam fas yéene am ak yow ak njaboot juróom fukki bëy yi ak benn soo ko tërbi woon bala nga cee àgg bu mënta ñàkk am wujj it sa wàccuwaay dina la ko jox yow daal di yëkkate junni ba jox ko tuur meewam gaynde mi ne ko amul lenn lu ma yittewoo ci lii nga may jox waaye man damay sëriñ boo xam ne danaa ñaan sa borom di ñaanal askan wi waaye fexe jàllar bi nit ñi marale ne ki leen bind ba ñu xam ne kenn nu mënta faj aajo ku dul yàlla te it nit ñi danañ toll ci jotaay yoo xam ne dañuy dem ba mel ne kuréer ba xamatuñu ku leen bind xamatuñu lu leen di jariñ xamatuñu lu leen di lor su ko defee liñ amakus néew fas yéene cee dundal seenu njaboot duñ ci def lu may jël ko ngir fas yéene koo ñaanloo bu ko defee bu ñu dajee ku ragalul yàlla mu lekk lañ yor ba noppi gën leen a delloo ci ay tuskare ak alkande ak i coona man nag doxewu ma noonu kon maa ngi ñaan dellul ci sa borom kër fi nga jaaree gaynde gi boo demee jaar fa ak Matar Ndumbe rek bu dee andi junni soxna yi yow bu ci sonne ala kulli xaal fii ci àdduna di nga am wàccuwaay ci moom bu ëllëgee ci sa borom it da nga am tedd nga ak ngërëm te lii moo ëpp njariñ dina la jox doom yu barkeel su ëllëgee yow doo ñee kenn kon saxal ci lii te nga wéy ci lii yàlla dana la defal ndimbal mbokk yi maa ngi jéggalu bu baax a baax wàcc saw yoon foofu la yem maa ngi ñaan yàlla nañ ci yàlla dimbali ñu jàngat ci ñetti tomb mooy lépp lu yàlla dogal nañ ko nangu suñ borom dañ koy wóolu yaakaar ko doyloo ko nangu ab dogalam